alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi sëriñ Saaliwu Mbàkke di ko jox wàccuwaayam di ci teg sëriñ Abo Mbàkke di ko jox wàccuwaayam di nuyu al imaam Mouhamad Ndoy mooy imaamu quartier bi di nuyu suñu xarit oustaz bi di ab oustaz Abdoulahi Mbay di ko ziyaara bu baax mu jóge ba Kër Masamba Fatim xew-xew bi yëkkati ko di nuyu sëñ Fàllu mi bu baax mi nga xam ne moom la ñu séqal jataay bi muy israaf waxtaan wi noonu la ñuy nuyoo mbooleem waa quartier bi rawatina kilifa yi di Baye Matar ak ñoom Serigne Mbaye Diop ñoom sëñ Abdou Diop ak ñiñ ko àndal ñëpp waa jàkka ji yëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu daayira yi fi teew yëpp di rafetlu seen njàngum xasida mu sell macha allah allahuma la adur wax dëgg yàlla njàng mi tege na ci yoon wute na ak njàngum Ablaye Diop lool wax dëgg njàng mi wow na koŋ tooyul njàng mu tooy mooy njàng mu bëri ay fët rek su ko defee li nga xam ni moom la ñu sëriñ bi santoon ni nañ ci waxtaan xam naa waxtaan wi sëriñ bi moo ko waroon a def ndax li mu am ci ay xalfiyaat taarixiya ci wàllu sëriñ bi ñun amuñu ko waaye dañ ñoo santoon ñu waxtaan ci az-zikral mi'awiya li munaasabati màggal duruus wa ibar xam naa moom waxee koon ñu tënkee ko noonu sax waaye dañoo jox fikra bi rek ñu jéem a xool nu ñu ko mën a ràbbee ba mën koo def mooy fàttaliku màggal téeméeri at yi yan jàngat lañ ci mën a jële jàngat yi nag bari na lool ndax thème bi mën na cee bindub téere am na lu ci sëriñ bi junju liñ ciy wax ci loolu ci cadre boobu mooy dañuy njëkk a xam le ni Cheikh Ahmad Bamba ni mu nekkee jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tuddee boppam xaadimu rasulullah ci loo xam ne nii da ci am ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddewu ko boppam nii rek waaye dafa am grade bi ñu takkal ko xam ngeen ni ña daan dund ak yonent bi sax am na ñoo xam ne amuñu grade boobu ku mel ni Anas bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon di liggéeyal yonent bi ba am grade bi mais kii nag fekkewul dund yonent bi ba pare am gradu xaadimu rasul loolu lu rëy la ba loolu dafa tax mu nuroog yonent bi léppam nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci soo gisee sax bi muy dem jeewal googu bi nga xamante ni ñëw na ba tund jeewal dafa tombeek tàkkusaan jot ñi mu àndaloon nag bari woon nañu waaye gouverneur boobu nga xam ni ku ko sonaloon la ku ñàkk na jublu sëriñ bi la bi ñu yegsee foofu sëriñ bi dafa bëggoon a julli tàkkusaan waaye àll bi ndox amu fa sëriñ bi li mu njëkk a def mooy dafa jàng juróom fukki basmala bismillahi rahmaani rahim ba muy juróom fukk mu mel ni dañ koo nooyalal gouverneur boobu nga xamante ni ku soxor la woon ci moom mu daal di may ko mu campé mbokki taalibe yi mu àndaloon ni ko xaaral ñu jéem laa wutal ndox waaye fu ne tëcc nañ fa amuñu ndox ñu jekki-jekki ba yàgg rek ñu gis benn soxna bu gàddu paan ñu daw dabi ko biñ ko dawee dabi daal ni ko ñun de dañoo bëggoon ndox ba déggante wuñoo ak moom sax aw làkk waaye dañoo jël satala bi ñu yoroon rek dékk ko liyaar ko mu xam ne ñii dañoo bëgg ndox mu duyal leen ndox mu ñëw sëriñ bi jàpp julli ndax sëriñ bi daawul julli cim njàpp ñaari julli mukk masalan bu jàppee tàkkusaan tisbaar da koy jàppal waxtu wu jot da koy jàppal loolu moo nekkoon mbiram ndax loolu nekkul loo xamante ni martaba la boo xam ne nit ku dul nitu yàlla mënoo fa yegg sama classe gi yëpp dañ naan njàpp mi tojagul rek boo moytuwul bis bi yëpp mën nañ ci julli waaye moom daawul julli mukk ñaari julli ci mennum jàpp daawu ko def loolu moo tax loola mu daal di koy doxale noonu su ko defee nag sëriñ bi li mu wax ci ay xalfiyaat taarixiya muy histoire day wane ni sëriñ bi bu ko neexoon du def al xaybatul bahriya bu ko neexoon du ko def loolu liñ ci amee ci firnde bari na lool ndax dafa xamoon ni fàddu googu muy fàddu da ciy ràmm aw askanam
loolu wax na ko sax bi muy wax sabab bi dafa wax ni maanaam point bu njëkk bi mooy sababu màggal in xaasul umma mooy xettali xeet wi moo waral màggal moo waral tamit sëriñ bi tukki woon loolu wax na ko ci ni bi mu naan sababu gaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi li tax ma dem tukkiwuma rek ci sama coobare bopp tukkiwuma tamit ngir grade yu ma bëgg rek man kese ndax bu toogoon fii grade yi mu gàddaajaayo yépp mën na ko am waaye daf ni li waral ma fàddu googu nga xam ni lu ne fekk na ko ci ay nattu mooy yàlla ci boppam moom moo bëggoon ma am ay daraja yu kawe fi moom te itam ma nekk koo xam ni damay ràmm samaw nit ba pare nekk koo xamante ni damay dappetoo di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéeyal lislaam loolu nag yàlla defal nag ko ndax jataay yu mel nii ni mu baree ku ne xam na ni ak boo demee Touba la fay xew ku ne xam na ni loolu mu bëggoon yàlla defal nag ko am na ko ci noo xamante ni nu rafet la su ko defee njàngat biñ ciy def mooy bu dul woon ak sëriñ bi Bawol nasaraanu la ñuy def ba Sénégal dañuy nasaraanu lawla cheikh la tanassara ahlu Sénégal wa xaasatan ahlu Bawol bu dul woon ak sëriñ bi nasaraan bi planté woon na fa ay piliers ba pare ndax ku dem Bawol ba ci bu yàggul rek da nga fay fekk asaaru église bi ci Bambey am na asaar yoo xam ne Serigne Mouhamadul Mourtada moo ko fa jëlee mooy ba muy fay def al azar di fa tabax jàkka dafa fekkoon cloche bi ne fa église bi ne fa ñi nga xamante waa jàkka ji sax dañ daan kaas loolu naan waaw moom day église bi ni mu jegee jàkka ji Serigne bi ni leen sëñ Mourtada ni leen def leen ndànk rek yàgg leen di ñëw di julli si rek église bi dina fi mus a jóge léegi ku fa dem église bi jóge na fa bu yàggul rek dem naa fa sam benn xarit bu fa dëkk di ma wan naa ma église bi fii la nekkoon kon li muy wane mooy nasaraan bi dafa planté woon ay pion ba pare fas yéene def nag li ñu tuddee xarakatu tansir nga xam ni dafa bëggoon na waa Bawol yëpp nekk ay nasaraan loolu moo tax ngeen gis sëriñ bi liggéey ci liggéey boobu lu am solo ay njabootam ñëw ci liggéey bu am solo ba Bawol nasaraanuñu Sénégal tam nasaraanuñu loolu moo nekkoon liggéeyub mag ñi kon ndax xam nañ ni li ñu tuddee al istimaar bu ñu ñëwee ci am réew li ñuy njëkk a def mooy dañuy def seeni réalité yi ñuy dund la ñuy fexe ba jële leen ci réalité yooyu mooy l'islam bi ñuy dund nasaraan bi dina fexe ba nañ ko soxlaa ñun duñ ko defee noonu mën na ci joxe benn exemple mooy tisbaar ñun heure bi ñu koy julli xam ngeen ni tisbaar bu 1h30 jotee rek tisbaar jot na waaye ñun ba tey 2h15 la ñuy julli tisbaar te loolu benn gouverneur bu nekkoon ca Dakar moom moo ko décrété woon ni heure boobu nga xam ni mooy 1h30 day fekk añ na ba pare mu ngi sieste war a nelaw tuuti nodd yi di ko tàngal mu décrété wax ni tisbaar daal nañ ko avancé ba 2h15 ñu koy doog a julli loolu moo tax boo demee Touba nga xam dañ koo comprendre 1h30 fu mu jotee nga dégg ñu daal di noddu daal di julli kon istimaar li muy njëkk a def mooy lam yaati fi ay baladin min al buldaan illa wa xaawala an yatmisa bil xaqaa'iqil wataniya wa yatmisa hawiyatahum loolu mooy liggéeyu istimaar day fekk réalité yi ngay dund mu daal di ciy joggi ay tànk mërmëral ko ci ay pexe ba yow dootoo ko dund beneen bi mooy li nga xam mooy sa identité bi nga am nga xam loolu lañ lay xàmmee day fexe ba jële ko ci yow loolu moo tax ngay gis am na ñoo xam ni rus nañoo sol tey ay bolok buñ ko solee du ñu nekk à l'aise lan la ñuy nekk à l'aise mooy bu ñu soloo ba xoju ndax seen hawiya boobu nga xam ni seen identité islamique bi nga xam ne dañ ko am tubaab bi da koo tams loolu nag la sëriñ bi loolu moo fi indi woon sëriñ bi mu koy xeex ngir ñun ñu am pas-pas bu wér am l'islam bu wér boo xamante ni benn sikki sàkka du ci am dara du ko mën a tilimal beneen jàngat bi nga xamante ni mën nañ ko cee def
tur bi nga xam ni moom la tuddee al muridiya. xam ngeen ni sëriñ bi mu ñëwee fekk na fi ay turux yu bari, ay tarixa yu bari yu fi ne, waaye lan moo tax mu tànn tarixaam tudde ko al muridiya? loolu dafa bëgg a yaatal, dafa bëggoon a yaatal, dafa bëgg tamit jullit yëpp xam ni ñoom ñëpp ñoo bokk genn kër gu ñuy yewoo, ñoo bokk tam fu ñuy sox. ndax sëriñ bi ay nit daan na ñëw ci moom mu jox leen wirdu tiijaan, ay nit daan na ñëw ci moom mu jox leen wirdu xaadir, ba ci wirdu saajali sax sëriñ bi joxe na ko, te booba pourtant am na wirdul maxuus bi nga xamante ni moom la yore. loolu lim ci jublu woon mooy xamle ni lislaam bi yëpp benn la. loolu moo tax ngeen gis mu naan fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida sawaun intama ila al jaylaani aw intama li ahmad al tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. kon nit la sëriñ bi nit dafa nekkoon koo xam ni dafa bëggoon lislaam bi nekk benn, li ñu tuddee tawxiidu sufuuf, maanaam sàppe yëpp nekk benn, mu bañ a am xàjj ak seen ci diggante ñi nga xam ni dañoo bokk ci lislaam bi. loolu kuy jàngat yoonu sëriñ bi di jàngat dunduk sëriñ bi war nga ko cee jàngataale. kon muridullah kenn génnewu ci sa bopp, ku ci génne sa bopp yaa ko ci génne, waaye mu ngi tekki rek ki nam ma dem ci suñu borom subhanahu wa taala. kon jàngat bi ñuy def foofu mooy sëriñ bi dafa dem ci aayay alxuraan yi nga xamante ni nii dafa nekk ci téere yàlla bi, mu duppee ko li nga xamante ni mooy tarixatul muridiya. loolu nag daairatu rawdu rayaaxiin comprendre nañ ko bu baax, li ñu tuddee tawxiidu sufuuf boobu. soo demee Touba tey màggal dañ fay invité mbooleem turux suufiya yi, dajale leen ñu am fa li ñuy tuddee ay colloque, am fa li ñuy tuddee ay conférence yoo xamante ni xeetu thème bu ne nit dina ko fa traité. dinañu invité ba invité ñoo xam ni sax gëmuñu tasawuf, ñi ngi bokk ci jamaat Ibadu Rahman, yéen ñiy seetaan télévision gis ngeen leen, ñu may leen ñu def fa seeni waxtaan. ñi nga xamante ni ñoo bàyyi ko Tiwaawan ñu jox leen ñu def seeni conférence. loolu dañoo comprendre njàngum sëriñ bi ci ni dafa mus di dox ci jullit yëpp nekk benn. kon li ñuy jàngat foofu mooy waruñoo tàqalikoo benn yoon, ndax benn hadaf bi ñoo ko bokk, mooy ñun ñëpp dañoo bëgg rek dem ci yàlla. loolu nag moom lu mu xamoon la, dundam yëpp da ci doon sonn pour loolu mën a am. beneen bi ci topp mooy laa yaxiibu man kaana allahu fi awni. mën nañoo jàngate ci dunduk sëriñ bi ak xew-xewu màggal ni képp koo xam ni yàlla daf laa jàppale, yàlla daf laa dimbali, doo sooy mukk. nañu xool rek sëriñ bi xeetu galgal yi ko tubaab bi jéem a galgal yépp ak ni mu baree. muy bi mu commencé jóge fii dem ba Saint-Louis, jóge fa dem ba Dakar, jóge fi dem ba Mayomba, xeetu galgal bu ne ak xeetu natt bu dul bu jinne teg nañ ko. mais mënuñoo fexe ba sooyal liggéey bi nga xamante ni moom moo ko tax a jóg. mu toujours moom mooy gagné, waaye moom tubaab yi mu àndaloon ñoom dañuy perte rek à chaque fois. kon loolu dañ ciy dégg ni ki nga xamante ni yàlla moo ko teg loxo du sooy mukk. loolu am njàngat la boo xam ni kuy jàngat dunduk sëriñ bi di nga ko mën a jàngataale. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen coono yi mu daj ci Màkka, ay nitam daj ko fa. sëriñ bi su ko neexoon mu toog Mbàkke Bawol, ndax booba bari na mbooloo lool, bu tubaab bi ñëwee lu ne musiba dana fa xew, waaye tubaab bi du ko fa génnee. waaw ndax soo demee ci minanu baaxil xadim di nga fa dégg ñu wax ñi nga xam ne ñooy wusaat yi, mooy li sëriñ bi doon dund tànk. wusaat bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne jaxasekat moo leen taxoon a jóg. dañoo dem ci tubaab bi ni ko kii kat xare moo ko tax a jóg, ndax dajale na ay ngànnaay te araam sa ko. moo tax ngeen gis ci xasiida googu muy wax naan dañu maa génne, da ngeen maa génne di wax ni man jaamu yàlla laa boo xam ni damay taal ñayu xare, damay jihaad. mu ne leen li ngeen wax de ni man damay jaamu yàlla laa te damay jihaad, dëgg la de, waaye man sama jihaad xam nga jihaadu lan la?
jihaad boo xam ni ci xam-xam laa ko teg jihaad boo xam ni ci ragal yàlla laa ko teg te sama borom xam na li may wax te sama borom mooy sama seede ci li nga xamante ni moom laay wax. kon ndax sëriñ bi bu mu ñëwee fekk na fi ñoo xam ni xeex nañu ak tubaab bi jànkonteeg moom ci wàllu ngànnaay mais yaakaar naa ñi jànkonteeg tubaab bi ci wàllu ngànnaay jëlewuñu ci résultat bañ ci war a jëlee dëgg dontale am nañ ci tiyaaba ju rëy mais résultat biñ ci war a jëlee dëgg mënuñu ko cee jëlee sëriñ bi def njàngat te loola ndax arab dañuy wax ni alkayisu man wa'iza bi xayri mu jàngat loola tànn moom option wu jihaad bi nga xam ni ci xam-xam la koy teg ndax xam-xam aala la boo xam ni mënees na cee jihaad gis ngeen ni jihaad boobu jihaad bu am na jaax la parce que dem na fa mu doon dem liggéey li muy liggéey ñibbisiwaat dara xuriwu ko te yaakaar naa ni su jëloon beneen jihaad bi nga xamante ni ñim fi fekkoon ñoom lañ jël mën naa am moom bu ci loruwul sax ay mbokki boppam wala ay nitam mën nañ caa loroo loolu sëriñ bi dañuy jàngate foofu ni kon sëriñ bi moom allah unfiya dañ koy jàngate ci xayaatu cheikh maanaam moom lépp loo xam ni dafay tax fitna di jóg da ko doon moytu looloo tax bañ ko soxlaa mu teel a génn dem fekki leen ndax mu ngi bañ ñu ñëw fekk si ko tund Mbàkke Bawol ay nit yoo xam ni seen yoon nekku ci da ca loru ndax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa loolu moo tax mu teel a comprendre loolu teel a génn tund wa dem ba muy dem dafa dajeek ñoom ñu koy jël si loola li ko waral mooy bëggul kenn loru bëggul xaddam te xam na ni lii nga xam ni moom lay wut dana ko am te dara du yëngu kon dañu ciy jëlee ni moom mi ngi doon xeex lépp loo xamante ni violence la te tamit képp koo xamante ni taalibeem nga war ngaa jël bind boobu ci moom ba nga xam ni lépp looy faj na nga ko faje ci teey ak xam-xam ak sagesse te bañ koo faje ci xët-xët loolu la ñuy jëlee ci loolu bind la boo xam mën nañ ko jàngee ci xayaatu cheikh ndax li nga xam ne moom mooy tubaab yi dañoo waajaloon seen ñayu xare ni sëriñ bi danañ ko jël si fa mu mën a ne imma xayaatan imma xayan aw mayitan waaye mu jëfandikoo xikma ba dem fekki leen te dara xewul kon loolu dañ koy jàngate ci dunduk sëriñ bi li nga xamante ni nag moom la sëriñ bi doon wax sànq bi mu ñëwee ba tund Mbàkke Bawol ba tund jeewal ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ni ko nag lii nga xam ni moom nga soxla bu ci ragal benn loraange imshi laa taxsha darar wéyal ci li ngay def dem ci ak sa xel mu dal bul ragal dara loraange dara du la ca dal loolu rek doy na firnde bañ demee ca bureau gouverneur ca Ndar la fa xew loolu rek doy na firnde ci li ko yonent bi wax ni ko laa taxsha darar ak it fépp fu mu jaar ci xaybatul bahriya ak tubaab bi fu mu ko jéem a tànc fu ne da ngay gis ni daf cay génn bi xikma wa maw'iza ci boo xamante ni nii nit ñëpp dañ cay waaroo dañuy jàngetam ci mbindu sëriñ bi ni sëriñ bi àdduna taxu ko woon a jóg bu ko neexoon mu nekk ci ay moyens yoo xamante ni comme ñi ko jiitu ndax balaa muy dem ci géej gi waajuram bi mu génnee àdduna dañ koo proposé ni ko sa waajur comme xaadi la woon Maam Mor Anta Sali xaadi la woon dañoo bëgg nga jël sa palaasu waajur nga nekk xaadi xam nga loolu bu ko sëriñ bi nekkoon dina am martaba boo xam ne ak manzila aaliya la dal xukuma te tamit tubaab bi su boobaa dana ko jublu goo xamante ni du ko teg dara du ko def dara ndax ñi fi nekkoon xaadi booba tubaab bi ñoom lañ doon ñu ngi liggéeyal l'islam bi mais tubaab bi moo fi nekkoon comme état kon su nangu woon loolu nga xam ne mooy proposition